maa ngi tudd Fapenda Ndiaye transformatrice produit halieutique suñu liggéey nag mooy lépp ñu soppali lépp loo xamante ne rek lu jóge si géej gi la dañ koy soppali ñu bépp façon jën bu ne ci géej rek dañ koy soppali suñu liggéey nag ñu ngi aajow ci li nga xamante ne moom la ñuy soppali fi mu ne nii keccax la ñuy defar dinañ defar keccax dinañ defar farine de poisson dinañ defar lépp mooy daal lépp lu jóge si géej gi daal nañ ko liggéey waaw loolu ñu mooy suñu liggéey keccax yi moom nañ koy transformé sous région bi lañ koy jaayee maanaam Burkina Guinée Mali Côte d'Ivoire Togo dañuy transformé tamit boo xamante ne bi du am kenn du ko lakk mais xorom lañ ciy def muy poisson salé boobu Burkina la jëm Ghana côté yooyu la jëm waaw maanaam lépp luy jóge si géej gi daal dañ koy transformé waaw suñu problème nag ñun ñëpp mooy géej gi mooy suñu problème mooy géej gi fu mu ne nii jën si amoon amatu fi ndax lan géej gi jaay nañu ko jaay géej gi ñuy jaay géej gi nag moo waral góor ñi di génne egg si gaale ñoom it dem Europe moom lañ gis comme solution ndax fu mel ni géej gi fi mu toll nii daal yàqu na ku ñu si mën a dimbali nag ñu jàppale ñu moo ñu gënal ñu transformatrice yi suñu problème mooy suñu site bi ku ñu ko defaral ñu defaral suñu site de transformation defal ñu infrastructure defal ñu lépp moderniser site bi bu ñu sañoon daal loolu la ñuy am gisuñu nag ku ñu jàppale gisuñu kenn ku ñu dimbali du gouvernement du kenn ñëpp daal ñu ngi nii toog dañuy demee daal ak suñu moyen bopp daal la ñuy demee li ñuy demee suñu moyen bopp mooy li ñuy liggéey si la ñuy jël di defar suñuy mbaar ay pneu la ñuy def mooy suñuy taabal ñu jël crintin teg noonu la ñuy liggéeyee gis nga suñu mbaar yi nga xamante ne si la ñuy toog ñun ñooy ut suñuy bant defar yëpp teg toog pour mën a naaj bi man ñoo bañ a sonal lu ñuy def nag loolu rek mooy li nga xamante ne yow am